comme ni ñu koy defee rek doxantu bi nga xam ne ñoo ngi fii ci kër sëñ Amsatou Loum di sëriñ daara di ku baax di dundal safar gi comme ni ko mbokk taalibe yi dundee comme digal li nga xam ne itam moom la ko sëriñ bi woote sëñ Amsatou ginnaaw bañ la nuyoo siyaar la ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne sëriñ bi moo ko wootee wooteel ko jëmi boppam ji itam digle ci sant ak bernde sëñ Amsatou ñoo ngi la nuyu bu baax si yàlla ziyaara di ñaan ko nuyu mbokk taalibe yi. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Saliou ñu def fay nuyu di leen siyaare bu baax a baax di am mbégte lool ci teew ngeen teew ci béréb bi lépp nag yitt ji mooy seen ci saare xam-xam ak bëgg lu baax loolu ñu ciy sant bu baax a baax di leen si gërëm di fedd lu suñu mbégte rek ci bis bi ndax kenn ko ne xam na ne bis bi lépp mbégte la te day ndigal loo xam ne da bàyyi ko ci suñu yaakaar Cheikhul Khadim mi nga xam ne si léppam njariñ la sa nef bi laa dara borom njariñ la loo xam ne si amut ak lor kon yëg-yëg bi ci am mooy ñaan sëriñ bi lépp loo xam ne si def nañ ko si sëriñ bi nangul ñu ko te fulal ñu ko waaye am nañ ci yëg boo xam ne si suñu tuwaay moo ci doy seede waaw fekkee am na bi yenn kàddu yoo war a laaj incha allahu taala ñu mën la see tontu. yan soñu ngay soñu mbokki taalibe yi. waaw sëriñ Saliou xanaa di leen soññ rek ñu gën a góorgóorlu ci bis bi te xam ne day ndiglu suñu tuwaay loo xam ne si ci jëmmi suñu tuwaay ci la jógee te waxoon na bu doon dem ci géej gi moo tax ñu tey jii ñun ñëpp ñu daal di taxe ndax waxoon ijaan rujuu'i ila xawmi saadatna wal takfina yow ba jami xalqi niiraana kon bi mu waxee suñu borom maa ngi lay ñaan delloo gi may delloo ci sama réew ma nay tax ak mbooleem nit ñi kon sëriñ bi dañoo goreel ci sawara te footooguñ bis bi mu jox si ndigal daal ne bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la bu ñëwee nag ma ci santale suñu borom tàmbalee ñaan ba si gërëm kon yaakaar naa kenn lootu ko kon ñëpp ko man dañ ciy gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne man amila salihan fa li nafsihi kenn kon lañ si jëf rek sa borom yow la suñu borom yow la koy delloo kon nan xam ne yitte murid yëpp daal la ak képp koo xam ne ab jullit nga wala ngay ku bëgg lu baax bis bi sa yitt la war a doon. sëñ Amsatou kon ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax di la ziar kon mbokk yi comme ni ngeen ko déggee rek comme ni ko sëriñ bi diglee sant ak bernde noonu la ko dundale moom itam ci këram ànd ko waa këram ak mbokki taalibe yi nga xam ne moom la ko bokkal ak comme ni ko sëriñ bi woote rek kon mbokk yi dañuy wóyal suñu jotaay rek di ci ànd ak yeneen mbokki taalibe yi kon comme ni ñu ko sëñ Amsatou waxee ak ni ñu ko leerale ak yeneen mbokki taalibe yi jàll si ginnaawam tey ñoo ngi jàkkaarloog moom itam benn ku baax di borom xam-xam di sëriñ daara di sëriñ Modou Boussa Faye ñoo ngi ko ziare bu baax a baax sëriñ Modou ginnaaw bañ leen nuyoo ziar la di ñaan ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote woon boppam digle ci sant ak bernde ginnaaw bañ leen nuyoo ziar la. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare sëriñ Saliou ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax te di la bëggee di siyaare mbokk yëpp di leen nuyu bu baax a baax. xanaa di wax ne màggal gi moom yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg-yëg bu kawe lool ndax da di loo xam ne moom ndigalal sëriñ bi la te ndigal moom saa bu la ko sëb sëriñ joxee nga jëfe ko rek loolu moom mën nañ ne yëg-yëg mënu koo weesu te màggal gi bokk na ci li nga xam ne maanaam sëriñ bi moo ko digle woon sëriñ bi moo ko digleeloon boppam kon képp koo xam ne ñëw na nga jëf ci la nga ca war a jëf rek sa xel war naa dal nga xam ne jëfe nga ndigal ndax màggal gi ak jumaa ji moom bokk na ci li nga xam ne moom wér na ne ci ay ndigalam la bokkoon moom xaw ma lu ñuy laam-laame waaye loolu bokku ci kon nag bu ñëwee bu ñu ko yàlla fekkeloo ñu màggal ko comme nim ñu ko sante li mu waxoon ne tansimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami comme ni mu ko waxee woon noonu ca bayit wa rek kon bu yàlla dogalee mu ñëw ñu góorgóorlu ci xëy jàng alxuraan suñ kemtalaayil kàttan jàng xasida def ay bernde yu am solo yaatal gan ñi berndeel leen kon loolu sant yàlla bu baax a baax lañ ciy def te xam ne am nañ ci yëg-yëg boo xamante ni daal wax dëgg yàlla moom maanaam suñ làmmeñ lottu na ci tudd ko moom daal li ñuy naqarlu mooy jeex gi muy jeex loolu daal moo ñuy metti waaye wax dëgg yàlla am nañ ci yëg-yëg bu kawe lool yëg-yëg bu am solo lañ ci am daal waaw. soññee ngay soññee mbokk taalibe yi jógee ci barab fi fasanti ko ñëw wusi ji wooteeb sëriñ bi. waaw loolu xanaa li ñu leen di soññee mooy comme li ñu waxoon ca bayit wa rek képp koo xam ne daal yàlla dogal na nga jóg ne da ngay wuy si ndigalal sëriñ bi da ngay fexe góorgóorlu ba nga xam ne boo ñëwee la sëriñ ba bëgg ci dëkk bi boo ñëwee nga jéem a góorgóorlu ca loola ci wàllu sol yi nag wàllu dox yi nag wàllu maanaam nga fexe ba tansimuhu bi sunnati ga mu waxoon daal nga màggal ko ci sunna
nga fexe ba képp koo xam ne jóg nga daal ngir màggal si liñ lay dénk mooy nga fexe ba tansimuhu bi sunnati googu moom muy bayit woo xam ne foo jëm rek da nga ko war a gànnaayoo di ko doxantoo ci biir Touba. loolu daal mooy li nga xamante ne ni moom lañ leen dénk te xam ne sëriñ bi moom bi muy sanc dëkk bi li ko taxoon a jóg mooy lu baax jàng ak jàngale na mu ko waxee woon loolu dong moo taxoon mu sanc dëkk bi kenn képp saa yu wootee ci dëkk bi rek képp ku jóg jëm si ci dëkk bi rek liñ lay dénk mooy nga xam ne dëkk bi am na worma joo xamante ne ni dëkk bi waa yayoo na ko te war nañ ko koo jox. a'uuzu billah barke borom Touba waaw bis bi de wax dëgg yàlla bisum mbégte la maanaam bis la boo xam ne nii wax dëgg yàlla suñu xol sedd na comme ni ko sëriñ bi waxee woon rek santale leen ma yàlla waaw ñun moom noonu rek lañ ciy doxee waaw li sëriñ bi waxoon daal li ci dalee gilleem ba ci ginaar ko ci am nga ñëw nga santale ma yàlla googu nag ñun moo nu tax a jug te incha allah ci loolu la ñuy dox wax dëgg yàlla bis bi tawféex na lool ndax wax dëgg yàlla li sëriñ bi waxan yëpp feeñ na sax ndax li mu waxan ijjaxan rujuwan yi ila xawmi saadatana wala taf nii yow ma jamil xalq niiraana loolu yëpp day feeñ ci bis bi tey maanaam dajale mbooloo gi nga xam ne moom maanaam lim doon ñaan ay mbooloo moom yëpp dajaloo tamit feeñ na ci bis bi ndax foo gis gaay yu baax yaa ngi nii ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay dañoo mel ni ku mas a gisante ay at te loolu yëpp wax dëgg yàlla ginnaaw loolu sëriñ bi rek moo tax ñun ñëpp ñu dajale fii ngir loolu kon nag wax dëgg yàlla bisu mbëgte la bisu contentement la wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax waaw sëñ bi moom da di kenn waaw te li mu waxan ne maanaam tayam dina gàccal na démbam chaque jour rek day feeñ loolu nag moo ci nekk waaw ñooy sant nañ ñëpp wax dëgg yàlla waaw wasalaam. jàkkaarloo mel na ci mbokki taalibe yi mbokki soxna yi nga xam ne dañoo ñëw teew ci bis bi nga xam ne comme ni ko sëriñ bi wootee muy sant yàlla ak bernde soxna si ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la nga fàttali tur bi ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote 18 safar. alhamdulilah bismillah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen delloo ziar bi di nuyu suñ njëriñ Sall Diop waaw bisub safar bi niñ ko gisee am nañ ci mbégte liñ bëggoon niñ naan mbégte mi daal dund nañ mbégte mi bu baax a baax di santaat sëriñ bi bu baax tur bi nag ñu ngi koy wax soxna Alimatu. soxna Alimatu ban soñu ngay soññ mbokki taalibe yi ak mbokki soxna yi nga xam ne ñooy ñëw di teew si bés bi. waaw mbokki taalibe yi liñ leen di soññee ñu gën a yokkaat pas-pas bi rek takkaat laxasaayu donte sax ñoo ngi si yoon mi mbokki soxna yi nag ñuy def digle yi di bàyyi tere yi loolu daal lañ leen di sant ci màggal gi te nag ñu gën a yokkaat pas-pas bi bu baax a baax. ñu gën a yokkaat parce que bu baax a baax soxna si ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax di la ziar ak kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga fi jot a jàllale aussi soxna may ginnaaw bañ la nuyoo ziar la bu baax a baax ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne 18 safar bi sëriñ bi moo ko woote tey pour ñu santle ko boromam. bisimilah rahmaani rahiim barke borom Touba di kontaan nag macha allah baat bi dafa xaw a tee di jégalu bu baax a baax di wax kontaan nañ bu baax a baax di wax ku fi teew ku déwee ne yàlla na xéwal yi gën a yokk bu baax ci barke Cheikhul Khadim kontaan nañ bu baax a baax macha allah baat bi daal daa xaw a tee ñoo ngi tuub bu baax a baax di jégalu it nag macha allah jërëjëf. kon soxna may kàddu gi comme niñ ko déggee rek ko dégg baat bi ni mu deewee xam ne xidma bi la ak coono yi màggal gi waaye ak sant la rek comme noonu rek lañ koy ànd ak yéen saa su ne kon bu ko defee dañuy woy jàll si yeneen mbokki taal bi rek sëñ ko rek ginnaaw bañ la nuyu ziar laaj la ban yëg-yëg nga am ci bés bi ak di ko sëriñ bi wootee. koy salaamaaleykum maa ngi nuyu bu baax di ziar di am mbégte ak kontante ci bis bi ndax borom Tuubaa moo ko woote waaye sëñ Fallu moo ko fi indiwaat ci bis bi ci dëkk bi ñu am ci mbégte ak kontante ndax boo xoolee gan ñi ni ñëwee ak ni ñuy taxawee ak bis bi ni muy xéwalee daanaka du suñu mën-mën waaye borom Tuubaa moo ñu koy xéwaleel moo tax ñu ngi ciy sant bu baax maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi salaamaaleykum.